Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokku Diourbel jaaratin la présentatrice fii ci Baolcom tey nag ñu amaloon suñu émission li ci réew mi nag boo ko déggee mooy lépp luy xew ci réew mi ñu mën see wax li si suñu xalaat tey nag sujet bu ñu indi woon mooy polygamie nag nekk na loo xamante ne nii sujet d'actualité la sujet la boo xamante ne nii mu ngi indi ay xew-xew yu bari ci réew mi. wax dëgg fa yàlla ñu naroon ci wax suñu xalaat tey ñu amoon suñu invité muy Kaagu ñu ngi lay nuyu. Jaara maa ngi lay fay. ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay tey nag suñu sujet bi mi ngi nekk polygamie. Polygamie yow buñ lay wax ci polygamie yow noo ko déggee. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu internet yi nga xamante ne ni ñoom la saraan Baolcom ci émission bu am solo bi li ci réew mi tey ku wax réew mi wax jafe-jafe yeeg li xew ci biir réew mi te polygamie ci la bokk. Polygamie ni ñu koy déggee de moom mooy xanaa ko am jabar yu bëri loolu la ñuy wax polygamie. waaw loolu mooy ko am jabar dëgg la muy dëgg mais polygamie en tant que tel li muy def ci réew mi ñun ñëpp xam nañ ko. lu muy indi ci réew mi ci ay dégâts. comme ci ay mbégte d'une part laa ko mën a waxee bëri na ba wax dëgg fa yàlla nekk na sujet boo xamante ni mën nañ cee wax lu bëree bëri mën nañ ci faral di wax ba set te du pare mais polygamie gis nañ ne am na ay inconvénients comme avantage yuñ ci mën yoo xam ne mën nañ ci débat buñ la doon wax ci ay avantage yu polygamie mais je pense que ni polygamie avantage wala inconvénient lu mu ci mën di doon dafa nekk loo xamante ne nii man li ñuy tuddee avantage wala inconvénient mooy nit ki yéene bi ma amoon wala yëg-yëg bi ma amoon wala li mu doon séntu ci mariage boobu noonu ba am par exemple bu amee benn jabar mu am ñaari jabar bu amee ñaari jabar mu am ñetti jabar moom moo xam exactement lan la ciy séntu comme lu positif que lu négatif parce que àdduna moom ak lu baax ak lu bon ñoo ànd mais mu ngi dépendre ci nit ki bi muy takk jabaram bëgg ko labar ko ba dem ñaani ko mu nekk deuxième femme wala troisième femme wala quatrième femme whatever moom moo xool lan la ci doon séntu wala lan la ci doon xaar ba tax ñu ne lii mooy lu positif wala lii mooy lu négatif mais buñ ñëwee d'une manière générale suñu gis-gis ci àdduna bi mooy que ni gis nañ ne ñu bëri ci jigéen ñi nangootuñoo wujje gis nañ ne aussi ñu bëri ci góor ñi ñu ngi bëgg a takk li nga xam ne moom moo deuxième femme wala troisième femme léegi nag fan la problème bu nekk mooy ci jigéen ñi lay doon bu boobaa parce que tey gis nañ ne góor ñu bëri ñu ngi bëgg a takk deuxième femme wala troisième femme gis nañ jigéen ñi kenn bëggu cee wujje loolu nag problème la ci ñi nga xam ne moom moo di jigéen ñi problème boobu daal laa ci gis naa ne polygamie am benn jabar ñaari jabar ñett ba ñeenti jabar lu ñu daganal la suñu diine constitution bi tamit dàqu ko kon donc góor bu nekk bu ko mënee te mat ko jàpp naa ne bu amee benn jabar war na mën a am ñaar bu amee ñaar war na mën a am ñett bu amee ñett bu ko neexee mu am ba ñeent comme ni ko l'islam diglee comme moom it ni mu ko bëggee ak ni ko doole mayee mais en général gis nañ ne conséquences yi ci am yëpp ci jigéen ñi lay jógee daal. ci jigéen ñi lay jógee yow sa xel dafa jàpp ne conséquences yi ci jigéen ñi lay waaye gisoo nekk góor ñi tamit ñoom ñooy xaw a déconné tuuti ci seen góor ñi est-ce que seen ni ñuy sa façon de gérer façon bi ñuy gérer seen ay ñaari jabar. waaw gisoo ne que à chaque fois loolu tamit day indi problème ci biir ménage vie de couple polygamie bi. waaw loolu tamit mën na nekk d'une part loo xam ne day attirer ay problèmes yu bëree bëri parce que day jàpp naa ne boo dee góor war a am benn jabar ñaari jabar ñett jabar ba ñeent jabar war nga nekk responsable boo xamante ni di nga war a trancher au juste milieu quoi maanaam ni ñu koy waxee l'islam daf ko tere mooy jeng sa jeng ci la problème daguma la yàlla bu la yàlla dog waaye man ci sama xel bu gàtt est-ce que yow en tant que góor mën nga bëgg yow nga yor benn xol nga bëgg ñaari nit réellement rek. waaw xam nga bëgg kenn wax la kenn ngay bëgg kenn wax la ñaar ngay bëgg. bëgg rek lañ wax. mën na bëgg ñaar nit. waaw mais xol ba dangaa xam ni ko yàlla liggéeyee ci biir ba xam ñaar nit mën a bëgg wala ñetti nit. c'est-à-dire que mooy problème moo xam ne ci jigéen ñi lay jógee mooy. danaan ko am benn xol benn nit nga war a bëgg. nit nu muy bëggee ñaari nit. alors que demewul noonu yàlla moom mooñ àddunaam. mooñ ko ak ay kéemtaanam. te kéemtaan yooyu xol ci la bokk xel ci la bokk. ruu gi nga xam ne ci la ñuy moo tax ñuy dund tamit ci la bokk. kenn mun laa wax te parfois yaa ngi wax ay xol mën na bëgg benn nit mën na bëgg ñaari nit parfois nga gis koo xam ne dafa feebaru xol
ñu génn xolam defal ko xool ko so nga xawma nangam sangam yooyu noonu waaw est-ce que kooku mu ngi xool dem te pourtant day ko ne di bëgg mu bëgg waaw est-ce que bëgg kon ci xol la nekk man c'est dafa am yoo xam ne nii mbootu yàlla la quoi waaw man sama philosophie personnelle laa wax de waaw su ma doon apporter yow définition bëgg fu muy nekk si nit man pour man ci ruu la du ci xol voilà léegi nag fan nga mos a gisee ku définir ne ruu nii la mel ci àdduna yow kenn c'est invisible maanaam bëgg gën a am temps ba mel ne bu la neexee bëgg ba 1000 personnes waree ba ça dépend ci bëgg yi parce que da ngay bëgg amul bi ngay am pour sa yaay amul bi ngay am pour sa ay sœur amul bi ngay am pour sa métier amul bi ngay am pour sa jabar wala sa gel amul bi ngay am ci sa dëkk comme nekk patriote amul bi ngay am ci yére bi ba soit wu couleur yooyu yëpp bëgg la tudd te kenn xamul ban fu mu nekk ci nit ki te façon bëggeel la yoo xam ne benn bokku ci sa morom moom moo tax ne seen fiiraange gi Mame Diarra moom moo leen di yóbbu à ce que ngeen am définition wu góor lu mën a bëggee ñaari nit xool kenn moo ciy nekk c'est ça foofu lañ problème parce que yow nee nga sa philosophie jàpp nga ne bëgg ci rôle lay nekk te ñu mën a naan la xol mënut a bëgg ñaari nit alors que de même que ñun li ñuy dund sax xamuñu lan parce que yooyu ay kéemaanu suñu borom la quoi. waaw ay kéemaanu suñu borom la mais yéen tamit góor ñi am ngeen ci wàll parce que yéen mënu leen da ngay gis ku ci yor ñaari jabar jigéen moom jigéen la. awo bi mën na sikk comme ñaari bi mën na sikk la ça dépend de la personne. nga gis ku ci yor ñaari jabar tey ñaari jabar yi mën nañ nite de mais ku góor ki ci boppam moom la façon de gérer du ko mën parce que da ngay ñëw ci kii nga wax dem ci kee wax jël ci kii yóbbu ci kee wala nga jël ci kee yóbbu ci kii bu ko defee ku ci nekk da ngay xencu sa morom yàkkamti mu wax ak yow ba nga waxal ko li nga ko xamal. loolu tamit damaa jàpp ne ci seen responsabilité la nekk. mais loolu wax naa la ko jaara ci samay début propos nee naa la nit ku nekk ba demee ba bëgg a am benn jabar ñaari jabar gérer famille wala gérer ay famille war nga am personnalité ak responsabilité bu toll ni ngay transer au juste milieu. c'est-à-dire que fexe leen teg ci siraatal mustaqim fexe leen a éduquer ba ñoom ñu xam ne bokk nañ luñ mën a séddoo kenn ku ci nekk dafa am loo ci moom sa morom am lu ci moom ba ñoom ñëpp ku ci nekk am doxin booy dox woo xamante ni doo gaaruwaale comme ni nga ko waxee léegi sa morom ba problème di am nga koy yekkal la sa jëkkër wax te góor aussi tam moomul nettali ay jabaram c'est-à-dire problème bi ma am ak sama aaw yoonu ñaareel bi nekk ci problème bi ma am ak sama ñaareel par exemple yoonu aaw bu nekk ci problème bi ñu sax mooy suñ kër naka lañ fexe war a fexe ba mu baax li fi manqué naka laay fexe ba mu mat lii sama wareef en tant que góor naka laay fexe ba remplir ko ñoom li seen wareef en tant que jigéen naka la ñuy fexe ba remplir ko je pense que loolu ci lañ war a débat ci lañ war a waxtaan mais pas à ce que di waxtaan ci Mame Diarra démb cuuraay lépp taal neexul mu ni ko góor ñi defee wala kat nday xadi ma ne démb sanguwut bi muy tëdd c'est-à-dire que loolu par exemple man jàpp naa du loolu góor te lu ci bëri tam dem biir kër yi bu jaxasoo manque de responsabilité bi góor ñi am moom bi denc ay sonam daf ciy joué mais aussi yéen jigéen ñi da ngeen a capable de sorte que fu problème amul sax da ngeen fay créer problème waaw sëf nga ci sëfati nga ñu ko daal. non parce que da ngay gis par exemple sa jëkkër wàcc salaamaaleykum dajeeg aawo bi nuyu ko te ñaareel bi aye nga ne ko lu tax nga jóg koo nuyu te man maa aye waaw c'est normal parce que non njëkk a nuyu dajeeg nit ci ëtt bi nuyu ko sa kër nga yilif leen ñoom ñëpp ci ay ki nga njëkk a yem rek nga nuyu façon yi rek loolu moo tax may la loolu moo tax may la fu problème nekkul ngeen di créer problème façon wu nuyoo mooy lan salaamaaleykum madame Sylla noo def de toute façon ayewoo bu ñu yemal si wax non mën nga nuyoo mais yemal si salaamaaleykum maaleykum salaam mais am na yoo xamante ne nii tamit wax dëgg fa yàlla ci xaw a doy waar yéen xale jigéen daal seen jalousie moo tax ngeen di créer problème ci côté góor ñi tamit en plus yow da ngay gis ne ku góor ki day am benn jabar mu leer ko ne man aw ma ay moyen pour am beneen jabar mais comme gis nga sa ay morom takk deuxième femme rek wala yow am nga amour beneen am deuxième femme rek wala am nga envie am beneen jabar rek tax nga dugg ci su fekk yow ki nga takk muy sa aaw mi ngi fi di la muñal guddeeg bëccëg lu nekk jaar ngeen ci mu toog mu dem nga dem bay xaw a tane wala sax tane woo mu ngi ci di la muñal ba léegi nga dem indi keneen teg ndax loolu neex na ci xol aussi loolu tamit day bokk ci li nga xamante ne nii waaw ça dafay dépend métti ça dépend xam maa ngi wax léegi waxu responsabilité góor gi tey bala moo war a mën takk ñaar war na ko xool ci côté yëpp ci aspect yëpp ba xam mat na ko wala matale na ko ba pare mais aussi jigéen dañoo tàmm da nga yor sa jabar dépasse am manqué wul mun nga waaye ci olof yi koddaayam manqué wul mu ngi ci ay conditions yu baax nga am envie takk jabar wala nga am liggéey ko takk jabar takk ñaareel mooy la ba ma lay muñal mais lan la muñal mais c'est normal mais lan la muñal parce que peut-être mën nga dafa nànk xam nga tey yàlla dafa wax ne yow góor gi boo takkee ko jigéen ki léppam yow la war bien sûr dundal ko dëkkal ko dëkkoo ko léegi loolu lépp manqué wul c'est-à-dire que yéen yéen am problème mu ne problème mu jigéen sax la da ngay am ak moom benn problème mu nag mooy la defaloo ma dara
ci ngeen di commencé nag bu takkee benn jabar wala xelam nekk takk benn jabar wala mbotaan jigi sax ngeen ne ko mataloo dafa loo ma dara fa da ngay takk benn jabar ak li ma la muñal mais muñ ko yéen ñaar yéen ko àndoo parce que tey loo fa daj tamit ku góor gi mu ko doon daj pour satisfaire la loolu dëgg la mais par exemple tey jigéen bu yemalee ay bëgg-bëggam ndax yow xam na ne ay moromam dañuy am lii bëgg na ko de mais dakaa muñ parce que xam na ne xëy na sama jëkkër dooleem tolluwu fa muy bàyyi ay bëgg-bëgg yu bari ndax yow topp ko léegi yow loolu yëpp nga teg ko ne ba pare nga dem tu te permets nga dem indi beneen jigéen léegi yow boo ko doon jox fukki dërëm mu ciy débrouiller nga léegi yow juróom nga koy jox parce que yow ñaari jabar nga am non juróom yow fukki dërëm yow war a changé mais man li ma d'accord ci loolu li ngay wax moom mooy li nga koy jox war a changé boo ko ji mu lay yokk waroo cee wàññi dara waaw bu ko mais li ma mënul comprendre sa poche bu tollul noonu na koy changé li ma mënul comprendre moom mooy ay di la muñal nga yam takk beneen indi c'est-à-dire que góor gu takk jabar li say morom am xool ko ba nga nekk am nga tey par exemple yàlla ñu baal ma ci kàddu jigéen day nekk kër baayam di dund dundugu wereyaan tey mu neex suba mu naqari parce que wërsëgu baayam ak famille foofu la toll mu yàlla dimbale ko mu am borom kër borom kër ba tey mais wërsëgam tollale noonu la mën a yore jabaram que ça soit muy benn jabar ñaari jabar ñetti jabar ba ñeenti jabar waree fa nit ku nekk li mu am ci wërsëgu ko yàlla bindee loolu la mën a dundee ak njabootam léegi nag bu fekkee man par exemple yow bul yaakaar ne yow da nga ne rek sama morom yi li ñuy am amuñu ko maa ngi koy muñ mais calcul na sa jëkkër ji tam mu ngi xool benn copain Souleymane yor na oto Souleymane tabax na kër man maa ngi nekk góor comme Souleymane ñu jàngandoo fawandoo mais sama wërsëg mayu moom ma tabax loolu lépp est-ce que man tam damay continuer man miy góor tam nag su ma ñàkkee xel damay xalaat liggéey xalaat dana non man tamit tam Souleymane sama copain la woon ñoo doon jàngandoo tabax na kër am na jabar mu ngi yor oto man ba léegi fi ma taxaw juguma fii loolu wërsëg la c'est-à-dire que il faut que ñu génne matérialiste ci sëy wala ci bëggante wala ñu limité ko. mais yow comme xam nga ne sa wërsëg foofu la tool tamit est-ce que tamit fi sa wërsëg tool doo fa yemale say bëgg-bëgg ci tey wërsëgam boobu buñ ko calculé woon ci defal ko yaayam ak baayam sax du am benn jabar. alors dëgg waaw mais buñ ko wërsëg bi saa wërsëg bi luy accompagner suñu dund la. wërsëg luy accompagner suñu dund la mais du que ni moom mooy déterminer suñu dund sax daf ñuy dimbale ñuy mottali yenn yi. léegi bu ñu ñëwee ci côté éducation tey yow nga am 2 femmes sa dool tolliwul noonu nga am ñaari jabar yàlla dogal nga njaboot yow xam nga da ngay am problème pour éduquer sa ay doom. ban façon éducation nga éduquer say doom. problème dugal école jëndal yére dundal nourrir et tout ça tout ce qui va avec. waaw moom laa doon wax léegi. loolu ci boppam yow da ngay am yow say doom dañuy souffrir te souffrance boobu yow yaa leen ko teg parce que bu amoon benn jabar xëy na say doom dinañ toll noo xam yow. boo leen mënta jaara buso moo wax la benn affaire. même boo amoon benn jabar. benn doom. yàlla bind sa wërsëg que ni. mënta bëree ba nga gérer ko ni nga ko bëgg a gérer ci sa njaboot. sax noonu lay mel. da ngay gis ko yor génn kër moom ak jabaram kot ak ñaari doomam bu añee du reer bu reeree du ndékki ay doomam mënuñoo jàngi normal wala ñu sol ay yére yu rafet parce que wërsëgu yàlla ci moom moo demeewul noonu te ki la yàlla boole yàlla moo boole seen wërsëg yéen ñaar ñëpp seen wërsëg noonu la toll xam nga jigéen ñi li ñuy umpale ba léegi moom mooy que ni yàlla bu la boolee góor ngay sëy ak moom seen ñaari wërsëg la boole kon bu ngeen avancé wu rek jàppale yéen ñaar ñëpp que ni kenn ci yàlla moo ci bindewul wërsëg kenn xëy na du seen bon du seen yaafu du seen dara mais yàlla moom moo ne wërsëg moom mooy xool ndab lu ko neex mu sotti ko ca kon donc bu sa jëkkër dooleem tollu fenn xamal leewit sa doole tamitam yow même boo amoon boo doon am jëkkër beneen ku kooki tamitam jëkkër bu mel noonu nga parce que yàlla moo yemale sa wërsëg noonu wala yàlla moo bind sa dund que ni jëkkër ji ma lay booleel ci kaw àdduna kat wërsëgam du demee noonu ñoo jël wërsëg teg ko foo xamante ne ni àggu fa wala boo ko boole suñu dund foo xamante ne ni àggu fa loolu nag xaalis mooy def lu bëri mais buñ ko jël teg ko devant la scène ba mu tere nit ñi sëy normal ba mu tere nit ñi jaamu yàlla normal ba mu tere nit ñi ji ma yar suñu doom yi ci siraatal mustaqim quoi. dëgg la léegi bu ñu ñëwoon si avantage yu polygamie. am na avantage. lan la ñuy tuddee avantage. avantage genre lu positif li la polygamie mën a apporter en tant que jëkkër wala en tant que jabar. xam nga sëy li ci positif moom mooy. moo bëgg maam jaara. di dox ba takk ko. loolu rek c'est déjà positif. dëgg la leneen li ci am def bénéfice la wala fruit la boo xamante ne nii day gën a yokk lu positif li mais waru koo mën a wàññi parce que sëy ci suñu diine dañ koy daganal même yeneen diine yi tamit dañ koy daganal peut être am na yeneen diine yoo xam ne mën nañ na fiançailles doon ba si yàgg mais lu mu yàgg-yàgg ci mariage lay mujj kon donc sëy lu yàlla gërëm la sëy lu yàlla daganal la ci góor ak jigéen kon donc lépp lu ci am rek di lu baax lu positif la lépp lu ci am ci lu négatif liggéeyu seytaane la
wala yàlla bindoon ci ay jafe-jafe que ni yéen ñi nattu la boo xamante ne nii yow jëkkër ak jabar ñi dinaa leen ko teg mais mënul nekk loo xam ne ni sëy lu positif am na ci lu négatif am na ci man mënu ma jàpp loolu. waaw li nga wax noonu dama la ciy fekk si parce que parfois tamit da ngay gis genre kàggu bu am jabar takk ñaareel jabar ji am na yu bëri yoo xam nanguwu ko woon. wala daawu la ko woon defar. mais bu gisee ñaareel bi rek mu commencé di góorgóorlu di daw si li nga bëgg guddeeg bëccëg moom day imité ci loolu noonu te loolu moom je vois que quelque chose bu positif la loo xamante ne nii. ah loolu du lu positif ah man mënu ma ko tuddee lu positif de d'accord ma de. ah parce que xam nga moo tax lan moo koy waral. waaw seen esprit wu jigéen ñi defante. sama wujju ñëw na mu ngi def lu baax man faaw ma def lu baax nañ xëppante asib ah tey kii bu ayee débrouillé ba togg ginaar yow nga ayee débrouillé ba togg dibi ah. c'est-à-dire kii bu jëndee tayabaas bu solee tayabaas bu rafet nga ne ginnaaw soo ma sol tayabaas bu rafet c'est de bonne guerre nag lu baax la te comme ni nga ko waxee ku góor ki mën na see bénéfice di gis na ay jabaram ñu ngi jongama ñu ngi koy toppatoo ñu ngi nangam mais yooyu yëpp boo xoolee la ca ginnaaw mooy defante. waaw defante moom yow boo takkee deuxième femme rek xam nga defante commencé defante moom da ngay wax mën naa bañ a ñàkk nag. ku nekk mën nga ñëw sa nu ñu koy waxee devoir bi lay xaar ci biir kër gi nga remplir ko mooy sëy toppatoo waa kër gi toppatoo sa jëkkër boo amee ay doom nga leen di toppatoo veiller ci seen éducation loolu mooy sëy bi. waaw man si sujet bu man côté bi ma la ko waxee. mën na ñàkk a nekk defante. ah li ci ëpp yow li nga wax nii c'est bien beau. ndaxte yow bu fekkente ne ku nekk da ngay jouer sa rôle. mais kii fi njëkk yow kii li muy def daanu ko woon def. mais kii genre kii fi njëkk. waaw man mën naa def loo xamante ne nii kee daaw ko woon def. kan daaw ko woon def comprendre bu fekkente ne da nga am jabar bu mel ni maam jaara aaw. mu ñëw si kër gi boo ko nee jaaral fee mu ne la fa ca des laay jaar. waaw bu sa yére tilimee añaane na koo fóot. genre li ko war ci kër gi daal moom à moitié à chaque fois lay def wala jubul daal parce que nit yàlla moo bindee noonu. day am ñuy jub am ñuy jubul. am ñu nangu quoi. waaw am ñu nangu am nangu yàlla dogal yow nga takk deuxième femme mu ñëw nangu lépp. di def lépp lu mën ci lu positif. di la toppatoo say parents say. léegi moom kee bu sonnee ci guerre bi xam ne kii kat li mu ngi koy def di am jaam. te bëgg a ñëw ci côté boobu parce que ñun jigéen ñoo mel noonu. waaw mais bu foo ñëwee xam nga lu problème loolu foofu la fan la problème bi ne. kee mën na dem ba soppi ko à ce que moom muy def lépp lu muy def. loolu quelque chose de positif man jaar yaa ngi dégg ñu ne jikkoog borom. wax voilà c'est-à-dire que même bu changé ci 3 mois yu bees yi wala 1 an wala 3 ans yi ci kanam. day jékki-jékki mu jël lâché parce que tàmm ko xolam tàmm ko yaramam tàmm ko xelaat tam àggu fa c'est-à-dire que ci doole nit da doon dox ci xalaatu jàmbur la doon dox am day copier coller. waaw bu yàggee routine boobu da lay soox parce que du yow. léegi fi koy mujjee moom mooy créer ay amalgame créer xuloo danga maa gën a léegi diw nga gën a jox bopp dangaa kii nu ñu koy waxee ci terme boobu sax dangaa jeng. alors que demeewul noonu. wax nga ko si biir wax da nga fekk xale bu jigéen boo xam day sëy bu fóotee bala moo fóotaat ñaari weer donte fóot métti na ku ci mën a teggal sa jabar fóot nga teggal ko mais wareef la boo xam ne dafa war nit. togg tamit noonu. leneen ak leneen lii war ci kër gi yëpp jigéen di ko war a def noonu. léegi bu fekkee lépp lu mu ci def da koy def à moitié. parce que peut-être ñu baal ma ci terme yi entre jëmmi moom moo yaree di ko nanguwul sonn. wala ay waajuram yarawuñ ko liggéeyu kër. ñaari version yooyu rek moo mën a am moom ku jigéen en tant que tel mu tayal. bonu boppam tayalu boppam du nangoo def dara. wala ay waajuram yare ko bañ a def dara ba mënul la def dara même bu bëggee def sax du mën. xam nga tey kooku ak koo xam ne ni dañ koo yar ci liggéey. yar ko ci fóot yar ko ci passé yar ko ci togg yar ko ci nangu ci biir kër. bu ñëwee lépp lu mu def da koy def avec plaisir avec passion du ko sax yëg. léegi yow mi ko mun na ngay am problème mu def ko léegi tendance bi dafa day commencé foofu léegi yow nga jéem a xool noo def ba soppeeku bu fekkee sa xel dafa gàtt da nga naan kii dafa liggéey sama jëkkër comme ni ngeen koy waxee wala kii sama jëkkër moom la àndal dafa jeng alors koy différence bi moom mooy li mu nangu yow ak li mu mën yow nangu woo ko mënoo ko loolu la rawee ku la gën a nangu ku la gën a mokkal métier moo lay gën a avancé ci métier. waaw loolu dëgg la d'accord naa ci muy lu am solo wax dëgg fa yàlla gis-gis bi ak argument yi wax dëgg dama yaakaar naa ne képp ku seetaan émission bi di nga ci jëlee peut-être leçon boo xamante ne ni dina la servir ñuy amaloon ko tey fii ci li ci réew mi wax dëgg fa yàlla di kontaan bu baax a baax ci sa teewaay fii. merci beaucoup di la bàyyi nga joxe sa dernier kàddu. waaw sama dernier kàddu moom mooy rek gars yi ku ci am aaw maa takk ñaareel takkal ku ci am ñaar maa takk ñetteel takkal
ku ci am ñetteel maa takk ñeenteel takkal waaw aduna yàllaa ko moom te ñaar sa wërsëg yokk ngay yemale ñëpp nag ku ci nekk nga koy defal li nga ko war a defal fexe biir kër yi jàmm di fa am na borom kër yi fexe seen biir kër yi jàmm di fa am ni ñu koy fexee nag moom mooy yemale ñëpp ci seen wërsëg yemale ñëpp ci waxtaan fexe ñoom ñëpp ñu déggoo di waxtaan seen biir bu amee rek jàmm am te bu jàmm amee kër gi naat ndax wërsëg benn jabar ak ñaari jabar ak téeméeri jabar a ci yem yàlla ni mu bindee sa wërsëg mu toll noonu rek lay toll wërsëg nag dafa bokk ci ay jabar yàlla bindee doomu parce que tey da nga gis ku yor ay millions ak i milliards bëgg jabar du mën a am jabar ku yor ay millions ak milliards bëgg jëkkër du mën a am jëkkër parce que yàlla bindul ci jëwam ne lii dina ko am te lépp lu doomu aadama am rek muy doom wërsëg jabar oto moto lépp lu daay am yàlla moo bindoon sa jëbe ne lii di nga ko am kon wërsëg ak ay jabar dépendul ci bëgg-bëggu nit ki kese kon ñu yor ay millions ami jabar ñu yor ay milliards ami jabar mais alors que ku nekk ak li yàlla bind ci jëwam en tout cas nañu muñalante te essayer di comprendre rek xam ne yéen aussi xale yu jigéen di seen jëkkër yi bañuñu leen ba tax ñu takkal leen wujj xëy na yàlla moo bindoon ne kii ndax yàlla bu ñu wax daf ne takk leen ñaar ñett ba ñeent te ku ne ñaar di nga wax benn lay commencé rek jëm kaw mënul commencé fu loolu ci benn jëm kaw léegi nag ku ci sa jëkkër takkal wujju xoolal sa toogaay la nga bon la woon nga fexe koo baaxal la nga baax la woon nga fexe koo yokk fexee déggoo ak sa jëkkër parce que fii ku fi sa papa bëgg a takk benn jabar nga ne waaw ku fi sa mag bëgg a takk beneen jabar nga ne waaw te ku fi sa jëkkër bëgg a takk beneen jabar nga ne du ci dal fan la tege wala góor du góor rek wala takk du takk rek kon donc nañu bàyyante xel ñun ñëpp yërëmante yéenante jàmm ku nekk place bi ngay teg sa bopp nga teg fa sa morom pour jàmm ji gën a mën a law moom Diarra Bousso kontaan naa bu baax a baax ci waxtaan bi thème bi am na solo yàlla na ci gars yi jëlee njariñ bu baax a baax maa ngi tub bu baax na su ma ci waxee lépp loo xamante ne ni luy déranger nit la wala lu vexé nit maa ngi koy jégalu sama tële la rek waaye yàlla matale na merci beaucoup Diarra Bousso kon nag mi ngi noonu mbokku téléspectateur yi seetaan ku ci xamante ne d'accord nga ci li Kaggu wax nu ko ci commentaire yi ku ci d'accord aussi wax ñu ko ci commentaire yi ku ci am aussi argument boo ci bëgg a doole aussi ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi ngeen wax ci seen xalaat di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ak beneen invité ak beneen thème wax dëgg fa yàlla kontaan nañ ba beneen yoon incha allah. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.